sànqale ñi am tooke xob yi am tooke mellentaan yi am tooke te sëñ bi yarama mosul tàng mu jaaxal tubaab yi ban ka laajee mu ne man de benn docteur laa am mooy Mamadou Rasulullah benn garab laa am mu di alquran te Mamadou Rasulullah moo ma wax ni ma bu ma yeewoo tey nee na naa fab lem mu jëkk ci sama biir nee na am naa kersa ci ni ko man ci loxo laa nekk fu may jëlee lem nee na ca ëllëg sa ma dégg riir moo xam ni ba ma yàlla bindee ba bés boobu mosuma dégg riir mu ni toll ndeke lem yi ndeke yamb yi ñooy xuloo ko di xeex ak di xëccoo pour am teraanga indil ma lem sëñ bi nee na yamb yi maa defar seen diggante maa leen wax ni leen bu teyee na ni ñuy indi waaye tuuti bu ëllëgee ñi si des nañu indi tuuti sëñ Abdou Lahad moo ma nettali ni ma am na naar boo xam ni Cheikh Ahmad Bamba daf ko bëggoon lool xaritam la mais naar ba nag ñëw bés mel na daal dafa wut lu mu diŋate sëñ bi ni ko waaye yow Ahmadou Bamba yow yaa ngi wax ni yenent bi wax na yow affaire lem bi dugal sa biir bii lu mu doon sëñ Abdou Lahad nee na sëriñ bi xam na ni bu ko waxee li xew bu ko weddee di alku ne mu waxee moom kam ni mu déggee moom naar bi mu ni ka alquran de yàlla joxuma ko joxu ko keneen yent yàlla Muhammad la ko jox te alquran moo nu wax ni lem shifaaw li naas dégg nga ne mu ni ko wax xayat Ahmadou Bamba iskay sëñ bi sëñ Abdou Lahad ni ma wax na ko li xew wax na ko dëgg dégg nga te joxu ko buntu mu alku lii bon am na ci mbiru sëriñ bi digganteem ak yàlla nga laaj dafa feeñ ca Ndar ndax ba nu ko woowee te maam Cerno Birahim jaxasoo lool ñëw ci moom mu ni ko Cerno dama bëgg nga dem nga wéer sa wet te nga xam ni yàlla am na lu mu tële maam Cerno jóg dem ni tuuti mu dellu si nga xam ni ñoom dëgg rekk la nu ànde woon xoolal ni mu fonkee sëñ bi ni mu ko bëggee mu ñëw ni ko man de dellu si naa ndax ba nu yàlla boolee ba léegi tey nga ma mas a wax loo xam ni duggul ci sama nopp bay dugg sama xol mu ni ko loolu lu mu doon mu ni ko da nga ni yàlla am na lu mu tële mu ni ko waaw waaw mu ni ko lan la yàlla tële mu ni ko yàlla tële na wuute wa huwa maakum aynama kuntum yàlla du wuute bu ma tubaab yi jàppee fu yàlla nekkul lu leen ne soob nañ ko def ci man ba mu duggee ca kër gouverneur ñoom ñu ngi toog bëggoon ko géttan bëggoon ko lëjal sëriñ bi dafa dugg ci saal bi sëñ bi moo dugg ci saal bi yóbbuwul sajaada yóbbuwul satala yóbbuwul leneen bi moo dugg du nga ko doon ba max fekk leen ñu toog bi nu toogee sajaada jóge ci kaw asamaan ni cëpp ci kanama mu ni allahu akbar julli na fa 43 minutes ñaari rakka bu jëkk bi bàqara la jàng rakka bu jëkk bi ñaareel bi mu jàng al imran dellu jàng ayatul kursi yu teg ci qul allahu jeexale qul yaa ayyuhal kaafiruuna bi mu paree ñoom ñu ngi toog di ko xool rek ñu ni toog googu ñu toog di ko xool te jéemuñu ko song ni ko du fi amee am na lu leen tiimoon ay xëq dërëm yu tiim tubaab yi ba ñemewuñu yëngatu nit ñi gisuñu leen waaye ñoom ñu ngi koy gis ba mu paree dafa ni Ndar penku bi nii la féeti waaw sëñ bi ni asalaamualeykum asalaamualeykum càmmooñi sëñ bi nu nekkoon kon malaaka yi ñu ngi woon ci càmmooñi sëriñ bi moo tax mu jox leen nuyoo te tubaab yi ñu ngi féetee càmmooñi sëriñ bi asalaamualeykum googu jëm ci ñoom boo leen sawe bu du woon loolu keroog suuf la leen di wan yonente amu ci waaw lii bon dama ni mbiru diine bu fekkee da nga ni bala may gëm dara duut ca loxo juum nga yàlla tagg na allazina yuminuuna bil xayb waaw am na ci loolu xajub ci xel du dëgg waaw kon mbiru sëñ bi moom
doo ko toppee ba na mu dellusee ay mbir la yoo xam ni mbir yu doy waar la ndax gaynde ganu ko boole loon ci Ndar jardin d'essai sa jardin d'essai gaynde ga sëñ bi ba sëñ bi duggee saxaar di ñëw lanu gëj gis gaynde gi bon te gaynde gi sëñ bi dafa wax ak moom léegi bi nga xamee ni nasaraan yi yàggul dara ca France génn nañu ay loi ki ay wax naan bàyyi ma dafa am yëg bàyyi ma am na sensibilité nangam doxe nangam te bàyyi ma sax mën na comprendre léegi génn na ca France moo ne sëñ bee leen ci jiitu ndax sëñ bi dafa wax gaynde gi waaw ni ko ndax yéen ci seen biir di ngeen waxante mu ni ko waaw na nga tudd mu ni dukkuraan xaw ma sëñ bi ni ko bés na tey Abdul Xafuur nga tudd gaynde gi Abdul Xafuur nga tudd am na benn waay boo xam ni màggat lan ko daan wax màggat njaay ca Ndar daf daan liggéey ak tubaab yi benn samedi tubaab yi dem ànd ak moom ñu dem di rëbbi ca Jolof ca Waalo booba Waalo ay gaynde rekk la ñu ñëw taxawal seen cukk bàyyi ko moom ci biir moom ñu wàcc ñoom jëm yoonu gànnaar fi mu nekk moom ci biir cukk bi muy gaal yooyu amee moteur benn gaynde ngi jóge booru gànjool ñëw fab ay tànkam teg ka ci gaal gaa ngay yëngatu nee na moom ci boppam moo wax de nee na maa ngi tiit naan ay waay fu ma jëm man mi nga xam ni waxuma defuma mënuma dawal cukk ay waay maa ngi ñaan ci barke sëñ Bamba gaynde googu nga xam ni moo nekkoon ci jardin d'essai maa ngi ñaan ci barke sëñ Bamba gaynde gii yan naa mucc ci moom gaynde gi ni mucc dem yoonam lii waa ji moom moo ko nettali du dëgg ma xam ci moom loo xam ni sëñ Abdul Quddus Mbàkke radiyallahu anhu ci moom Daaru Muxti waaw dama dem ci moom mu ne ma Bachir te yow li nga xam ci sëñ bi de nit ñi sant Mbàkke sax am na luñ si réere moo Bachir foo xamee lii ci sëñ bi ma ni ko man doomu Ndar la te nee nañu bi ma nekkee ndaw rafetoon naa archive yi ma nga woon ca Ndar pour nga seeti archive yi da nga daan dem sûreté ñu enquête la buñ la joxee autorisation doo demee nga jox ko tubaab bi mooy dugg seet waaye yow doo dugg ba xam ndax li nga bëgg mën na génn wala déet ma ne ko dafa am benn madame bu fa nekkoon ñu ko daan wax Nicole dafa ma noboon xoolal mu daanu suuf tex waay sëñ bi waay yow de yaa ay sa bopp waay ma ni ko bu ma ñëwee mu ubbil ma ju si bare falaa ko gisi ndaxte keroog laa ko wax ni que sëñ Bamba bi mu jógee dem ci géej gi ñëw na ñetti yoon ci dëkk bii dellu si na fi waaw maam Thierno Birahim dem na ñetti yoon Gabon ndax bés a yeewu suba bés sëñ Bamba ni dër ci kanamam maam Thierno dal yi jóg ni ko ma jëli xale yi boon ndax nga seetlee mu ni ko Thierno dalal xale yi dénk naa leen yàlla dootuma geesu gannaaw xam nga lu ma indi tëju gi ngay tëju di jooy ndaxam ci baatin de fu mu jullee yaa ma liqaamal waaye tëju bi ngay tëju di jooy daal metti na ma xam nga lan la boo ma namateef gëmmal say bët ba ma leen la ubbi ko ba ma leen la xippil maam Thierno Birahim def na loolu dem ñetti yoon Gabon mu ni ko bul fi ñëwati ndax keroog ba ko maam Thierno ne bu man mënoon naan géej gii danaa ko naan foo nekk ma fekk la fa mu ni ko xanaa danga si dogoogul doo si dogoon def ko borom daaru lii boon bokk na ci yenn yoo xam ni sëriñ bi dox na digganteem ak tubaab yi gis nga sëñ arab yi yàlla moonu moom yent yàlla Muhammad
yàlla juru ko du xaritam bu muy toog di naan ataay ak leneen yàlla defal loolu yàlla amul mbokk amul xeet ba nit ñi jaaxlee ni waaw yent yàlla Mamadu jaamu yàlla rek te yàlla defal ko lu mu defalul kenn ñu ñëw ci sëñ Bamba sëñ Bamba dafa rus tontu xam nga lu mu def ca julleem ga la leen tontoo salli wa salliman ala man qad ajaaba bi balaa yawma alastu awala qabla zawi takallumi ne ba nga xamee ni arwaax yee fi nekk ba yàlla ne alastu bi rabbikum kenn tontuwul ku dul Muhammadu Rasulullah yonent bi rek sëñ Bamba nee na yàlla fab ko ruuxam ber ko def ko ci benn xeetu saaku ba mu dellu seetee ni alastu bi rabbikum lan bi yaaw yi seen arwaax ton nangu mu fab leen teg leen ci kaw ruux yent yàlla Muhammad ba yónnee jotee sëñ Bamba ne ñu juutal saaku bi ñu sëggal ko ñi newoon ci kaw ñooy jëkk génn ki new ka jëkk kanu waroon mooy mujj génn moo tax yant bi moo jëkk moo mujj lii la sëñ Bamba expliqué ni moom la rasulullahi gën a ñëpp jëkk nangul yàlla ma ni nag yent yàlla Muhammad jëkk na nangul yàlla yàlla defal ko li mu ko defal sëñ Bamba dof ci yent yàlla Mamadu nit ñi dof ci moom mu jeex jërëjëf sëñ Ahmed Bachir macha allah ci sëñ Ibou Seyni yaa ngi dégg fi mu bàyyee daanaka mu ngi ñëw ci diggante Serigne Touba ak yonent bi yow nag xam naa foofu lañ lay ubbile ndax Serigne Touba kat dafa waxoon ne bu du woon a sàmm farata yàlla ak dund sunna Seydina Muhammad dama fanaan ceeb bi gën guddi. yàlla na ko yàlla fayal. Cey. maa ngi rafetlu sama ñaari waajur yi seen waxtaan yu neexañ ci dara. waaye man maay jëwriñ Rasulullaah dafa tontu boppam. ci mun naa ni. daan naa dégg xalifa bi Baye Abdoulaye Thiaw di ko wax. sallallahu alayhi wa sallam. bi muy dem ci riñaan ba dafa romb. benn poste moo tax 18 safar bii du ay caaxaan. dafa romb poste 18 wax Bachir. mu laaj leer gi mel xëti fii kan la mu ne ko Ahmadu la tudd. yàlla ne ko ndax doo ma ko jox mu liggéeyal ma. yonent bi alayhi salaatu wa salaam ni yàlla ndax doo ma jox kii Ahmadu mu liggéeyal ma. mu ne ko ah kay ay condition laa lay jox moo tax Moustapha diggante Serigne Touba ak Rasulullah yonent bi moo sàkk pour xaadim rasul nekk jëriñam. raama rasulillahi min ilaahi kawni xaddimuhu wa abdullahi mu ne ko nangul nañ la ko. waaye ni ñu koy nangoo kaay ñu dem ci ëttu yàlla bi jàkkaarloo ak moom yàlla ne ko dama lay teg condition yan condition laa lay teg. mu ne ko lenn rek xanaa mu dimbali ma man yàlla du ma